rahmatullah di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziara di leen sant di leen gërëm ci teewaay bi di wax ne moom li seen cheikh di wax rek te loolu la yàlla bëgg fukk yu ànd moo gën mbooloo mu tàqali ko ndax ca ngay xamee ñi dëggu mooy ñi ànd te yàlla tax tey moom kontaan naa ci jigéen ñi ñoo jël coupe bi macha allah présence bi tey am na solo waaw bu dul woon ak ñoom nag dara du baax fi mu toll nii ñangeen yeeg faaleen yeeg mbengeen yeeg ñëpp a kontaan waaw ci teewaayu jigéen ñi yàlla na yàggate sax yàlla faj aajo yëpp faj aajo képp ku jeqi tànkam ba egsi fii jéego boo teg rek yàlla nekk fajub aajo daara ji yàlla sàmmal ñu ko teg ci loxo lu yàlla teg loxo du yàqu yàlla na ci yàlla teg loxoom rajo bi tamit ni ko seen cheikh waxee yàlla na ci yàlla teg loxoom ba lépp lu ci gàllankoor moo xam lu mu mënti doon yàlla teggi ko waaw ñu ñëw tey nag waaye tooñuñu nag tooñuñu waaye dafa dox ci ñaari mbir dafa dox ci kaaraange yaak sa njaboot dafay dox ci célibataire bu bëgg célibataire bu bëgg ñëpp kay góor ak jigéen ñëpp ci yem sept et quelque 7,8 milliards 5 yëpp ay jigéen lañ 2,2 yi ñoo ci góor waaw te defe naa 1 million sax ay marié lañ ñi am nañ plus de 66 ans ñii ngi ci kaso yi ma ne ko loolu moom ba des na tuuti kon góor doo génn jigéen képp nappe la waaw fa leen jëm de da ngay génn ñu kidnappé la tëj la ci appartement doo génn waaw waaye nag yàlla na yàlla dogal ñu bañ ko fekkee ndax pexem jigéen moom lu nekk xaj na ci nii nga koy bindee boo bindee ba a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim am na ñu def allahu kun am na ñu koy jàng loolu ijaabatu xatt lay doon nga def allahu kun boo pare nga teg fa yakun ci suuf boo bindee ba pare am ñuy jël big bi jàng ci inna masalu isa inna laahi ka masali aadama xalaqahu min turabin summa xaalahu kun ëf doogu bind yooyu yëpp day waral yàlla day may la mbind gu nangu boo bindee lii laa foqre ci ilaa fii leta sitaay wa sayfi bii gis nga lii nga bind nii da nga koy adat def ko fii teewul da nga koy bind da nga koy adat li ko dale fi allahumma salli ala sayyidina muhammadin allahumma adxil nafsi wa mali wa ahli fii sayfi nga bind ko dugal ko fii nga continuer ba binaa bi nga ko adatee bu dugal ko fii nga continuer bind mi boo ñaatee ba fii li nga fi dugaloon fii moom ngay dugal fii buntu yëpp moom nga ci dugal sayfi la bi asamadu la bi nasrun la fii ngay commencé allahumma salli ala sayyidina muhammadin mooy waa ji bu bunt bi ñëwul doo dugg léegi boo ko defee fii nga continuer bind mi nga ñëw ci bi xaqi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan mi ngi nii kufuwan ahadun nga indi bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu samad nga dugalaat fii lim bi nga continuer ñaan gi boo ñëwee adxil nafsi wa ahli wa mali wa ahli fi samad bi xaqi xam nga fii wasa fi nga yemoon falyabudu rabba hazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin nga jël nasrun nga dugal ci lii minallahi wa fatuhun qaribun wa bashirul mu'minina benn lii benn nga koy bind boo pare nga indi ka annahunna al yaqutu wal marjaan set iza nasahu lillahi wa rasulih ma alal musinina min sabilin du noonu set dama ko fàtte bind juróom-ñaari yoon wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibad juróom-ñaari yoon léegi bu fekkee kaaraange nga ci bëgg yaag sa njaboot may leen ci ñu sangu ci naan bu fekkee kaaraange nga ci bëgg yaag sa njaboot
da nga leen ci may waaw defal ma ci set jërëjëf da nga leen ci may ñu naan sangu surtout jamono ji nga xam ne école yi ubbi na fi mu toll nii borom dunq bu weex bi léegi ñu commencé ko tuddati waaw muy Maymuna professeur bi nee na ma ñi daanu jinna Maymuna yëpp dañoo comprendre seen leçon waaw ku ci ñëw amoon leçon rek nga jooyal tappale xanaa est-ce que yàlla dimbali la nga am ñaan te soo amee ñaan doo ko wax laa bëgg jaaj Babacar waaw mu ne yaa ngi ko gêné ne yaa ngi ko gêné boo ko defee nga jox leen ci ñu naan sangu ci bis boo ko bind baax na heure boo ko bind baax na mais bu fekkee dañ ciy naan nga jël li ñuy wax safran alimentaire ak eau de rose moo nga koy bindee jox leen ñu naan sangu bu fekkee ne da ngaa mel ni da ngaa doon célibataire waaye man est-ce que man célibataire laa sax dafay bay gars yi mere ma waaw baax na Mbengue nee na 2083 la kon loolu nga ciy dugal bu fekkee da nga ci bëgg a am soxna wala bayre su boobaa day ànd ak sunguf or sungufal xaalis ak juróom-ñaari guro yu weex ak juróom-ñaari guro yu xonq su boobaa sangat bi une semaine lay doon saa boo sangoo rek ñaan gi ngay ñaan allahumma ya wahaabu ya karimu zawwijni zawjatan lii moom nee naa leen dara gënu ko neex salihatan ghaniyatan jamilatan bu dee jigéen la ko soxla góor zawwijni zawjun salih ghaniyun jamil bu dee jigéen nga jigéenal ko nii bila mashaqatin wala taabin ay waay xanaa loolu da ngay tëdd si kër ngi ñëw ne la may gu njëkk ngi nii kër ngi nii appartement ngi nii compte bancaire ngi soo ko mën a def benn rek doy na ki ci bëgg yàlla may ko soxna ndax soxna su baax dafa jar a ñaan waaw lii nag moom ci xaw a jaaxal lii xam naa ñiy daw cas social yi waaw ñooy taamu jigéen ju am alal jigéen ju rafet mais li ci gën mooy saalix ndax dañ ne juróom yi bu la ko yàlla mayee wala boog yii bokk na ci yoo xam ne bu la ko yàlla mayee soo demagul aljana tamit am nga aljana yi àdduna bu la yàlla mayee jabar ju baax ju la déggal nangu laa uuf ak seen njaboot am nga benn su la yàlla mayee njaboot gu baax goo xam ne macha allah fu nu génn ñu naw leen am nga benn su la yàlla mayee xarit boo xam ne da ngeen ànd ci dëgg du la jay di la wax dëgg am nga benn dafa naa ñett yooyu laa jàppale su juróom la woon fàtt naa ñaari ca des yooyu bu la ko yàlla mayee xamal ne ni nga koy waxee yàlla may na la waa bokk na ci li ngay dundee soo ko dee amee ci sa dëkk waaw bañ a mbëkk gaal baaxul wax naa ko ba tey mbëkk gaal moom daanaa ko wax ci jamonoy Macky ñu yaakaar ne Macky laa àndal waaye tey laa koy gën a wax xaru la mënuñoo fexe ba daganal ko ndax bu fekkoon ne ni Macky Sall doon def moo tax ñuy dem ba léegi xale yaa ngi dem kon situation bi changé wul li am solo mooy toogal di jaamu sa boroom gis nga julli yu juróom amul ku koy saxal di am problème fatihatul kitab bii laa wax amul ku koy jàng di am problème wala boog ni nga ko jàngee moo sellul waaw kon futilité àdduna bu mu la jaral yéen yi da ngaa bëgg a tekki xam nga ñu bëri dañoo judd ci l'islam te dégguñu l'islam parce que dañoo jàpp ne julli woor génne asaka aji màkka ak baatu seeda yi te am na ñoo xam ne sax pour ñoom loolu concerné wu leen donte ay jullit leen waaye duñ xëy soo mukk ba julli waxtu yi di leen raw benn par benn seen yoon nekku ci seen problème yi àdduna li ñuy lijjanti da ngay dem ba yaakaar ne réussir nga yàlla màbbal lépp ñu delloo siwaat suñu xel te delloo suñu bopp ci yàlla fatiha am na juróom-ñaari lettre yu ci nekkut
loolu moo tax fatiha sell ñu tënk ko ci faja suñ sas-xasu bu ci nekk ak lu muy firi yàlla da ko seppi ci fatiha te nee nañ boo jàngee fatiha safara juróom-ñaari buntu la benn aaya boo jàng ci fatiha tëj na benn buntu ci safara soo jàngee benn fatiha sa juróom-ñaari buntu safara yëpp tëju na moo tax bi may dëkk Medina bi am na suñu benn mbokku chrétien bu dëkkaloon mu ne ma dafa bëgg a jàng fatiha ma ne ko waa kaay ma jàngal la ko ma di ko jàngal fatiha ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim am na ci une semaine ñu dugg ci alhamdulillahi rabbil alamin di dem boo ca la daal dina amin ma ne ko bul ko bàyyiti de ko jàng mu ne ma waaw ma di ko jàng ba yàlla dogal ma tuxu dem Parcelles ñu dox ba daje ma ne ko waaw noo def ak fatiha gi mu ne ma léegi maa ngi julli ma ne ko ah mu ne ma maa ngi julli imam bi nekkoon ci jàkka ji mu ne ko moom ci moom laa dem tuub waaw surtout tuub na jullit de léegi ñu ne fa fatiha ku ci am problème boo ko joxee fatiha mel ni joxoo ko dara fatiha amul lu munta lijjanti ci kaw boo ko xamee te defe naa ne moo gën a yomb ci saar yi am déet moo gën a yomb ci saar yi fatiha ci gën a yomb te loolu la yàlla dogal te li ci kaamil bi yëpp mi ngi ci biir fatiha li ci biir fatiha bi yëpp mi ngi ci lii bismillahi rahmaani rahim bii te alxuraan ci boppam fatiha lay firi alxuraan dafa ñëw pour firi fatihatul kitab kon ñu dellu soit xel yi te bàyyi mbëkk gaal yi amul njëriñ toog jaamu yàlla sunu borom ñaan ko mu wërsëgal ñu li ilaa fi Qurayshin ilaa fi rihlati shitaa'i wa sayfi nga ne ñaata 2083 nga def fii 2083 nga eggale bind bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad nga yem fa foofu ngay yem nga ñaan gi nag mooy nga ñaan yàlla mu dugal sa bakkeen yow sa alal ak sa ñoñ ñëpp njaboot gi yëpp ci sayf gis nga a sayf bii moo xam wala a samadu bii soo ko bindee moom kese yaatal ko jël sa turu njaboot gi yëpp def ci biir lem kayit bi seetal fu la neex sa biir nekk nga denc njaboot googu ku ko laalati yàqu bul fàtte sa bopp nag sa bopp sa soxna ak sa njaboot ñëpp bindal ci biir saadu samadu boobu te nag duna pauvre laa yomul xiyaamati amul zikar amul dara bindal as samadu rek yaata samadu juy def ci sa turu soxna njaboot gi nga yàlla dogal yaag soxna si yëpp ngeen jur ko nga def ko ci biir lem kayit bi demal ci benn téere alxuraan wala fu la neex si biir kër làq ko fa toog jàpp sa ñàmbur bala may mat une semaine nga xool lu feebar bi tar day wér ci kàttanu yàlla incha allah loolu lépp bokk ci xéewale alxuraan fi sayfi mi ngi nii bi xaqi lam yalid walam yulad bi da nga jiital doogo indi ko asma bi walam yakun lahu kufuwan ahad ngeen bismillahir rahmanir rahim qul wallahu ahad allahu as-samadu 2083 nga eggale bind bi nii ba mu àgg bu fekkee kaaraange la laa wax nga jox ci sa soxna njaboot gi yëpp sa soxnaak yëpp ngeen naan sangu waaw alayhi salaatullah naan leen sangu leen nekk ngeen ci kaaraange yàlla lépp lu mu fekkoon ci yéen ci liggéey bu bon lu mu mënti doon day dañ te keroog ba àdduna yu tukki laa wax fekk yéen a ngi dund amul ku mën a ci yéen dara ilaa yawmil xiyaamati da ngay ñëw bu fii bu fekkee ne nag dañ ci soxna sunu mbokk ustaas yi ak ñu cee gaaw lii rek leen yaakam ci soxna soo xam ne da lay dugal ci appartement di la ñooñal yi ginaar di la ñawal 3 pièces ngay tàllal tànk di malasiku loolu dafa ngeen ne ngor a ngi ci loolu ngor a ngi ci ngor imam bi day liberté bi may na ku mel noonu de waaye dafa awaat ne boo xamoon lii war nga ko teel wax moom moo koy jël imam waaw dafa mel ni soxna si ñëwoon ci imam bi ne ko dawaa bëgg nga tànnal ma ci sa gaay rek wala yow sa bopp sax koo xam ne naa ci mën a jaamu yàlla imam ne ko waaw bu timisee nga ñëw timis nga soxna si ñëw toog ay genre xam imam dégagé wu na benn góor jóg ne man de dinaa ko jël te yàlla tax soxna si ne ko di nga ma jël te yàlla tax mu ne ko waaw mu ne ko xaaru ma ñëw ñu ngi toog de ndaw si dem tuuti ndaw si dellu si teg saak nee nañ ñu wàccee 10 ensemble 3 pièces
te bu ci nekk ànd na daal ak kaala ak mbaxana yëkkati awla teg imaam na ko yow ndeke nii nga mel da nga ma waroon teel a wan sa bopp da nga ma waroon a teel a wan sa bopp boo ma teel a wan sa bopp kon kii du ma kon doo ma rëcc ah gis nga dafa xeeb ndaw si ndax ndaw si mel mais ba mu xam ne kii borom daraja la mu ne ko dag maa nëbb sa bopp dag maa war a teel a wan sa bopp dag maa war a teel a wan sa bopp donc yooyu bëri na fi am pagaay mba ci sax góor ñi léegi da ngay gis ñu la xam ne ñoo xam ne dan naan nu dugg ci cas social waaye yow sa papa moom ni mu téye woon yaay ji ba ma nga màgg yow ba war a toll jël soxna nga ne doo jël cas social xam naa xamoo leen ne kilifteefu góor dëgg mooy nga nekk mbaamu kër gi waxuma borom kër de nga nekk mbaamu kër gi fa ngay amee kilifa fa ngay amee kilifteef bul mer bul dóor bul saaga bul xas bul bàyyi balaa le daloon waaja di la dal xul ak jabar ji rek na ko demal seen kër toog bis bu yàlla xëyee te jant amul dinaa la jël si soxna si dem toog sa waaye nag mënu ko muñ nag mu jëngu une semaine affaire yi doxul mu ñëw laajte benn sëriñ bu nekk ci koñ bi ñëwoon ko am na dox naa àlaxira yow da ngeen yéen du ngeen bàyyi su ngeen mer rek di wax seen waxi dof yi bis bu amul jant moom fan la am xon naa àlaxira damal toog ñàkk nga waa ji ñëw jéngawaat une semaine affaire yi tar moo tax jigéen ñi kenn mu leen a remplacer billaay xëy suba baleel la faweeral la dugal la ci waañ bu tàng jër nga ñëw ñu tegale ceebu jën bu xonk cur neex bay bëgg a dee nga joxe woo ci dépense du 5000 tey ci potu boo joxe woon 100000 sax da nga ci waroon boole jërëjëf waa ji jéng mu metti mu laajte ñu ne ko am na benn nitu yàlla bu ne fee de dama seeti ko ba xam bu ñëw fekk ko mel ne kànji rek mu toog mu ne ko man daal dama mere woon ak sama soxna ne ko daal demal toog kër ga ba bis bu yàlla dogalee jant fenkul naa la jël si kànji ne ko julli nga fajar mu ne ko déedéet damaa biddanti mi ngi bëgg a dee mënatu la gérer kër gi mu ne ko an sa waaju bu jigéen mu ne ko mi ngi dund mi ngi ci kër ga mu ne ko bi nga xëyee ziare nga ko waaye ne ko waa yow ma lay wax sama problème mu soxna nga di wax ay biddante ki ay waajur bu jigéen mu ne ko bi nga xëyee jàng Alxuraan waaju na ko waa yow boo mënta tont rek nga bàyyi te mu ne ko dama lay laaj bi nga xëyee jàng Alxuraan mu ne ko déedéet mu ne ko julli woo fajar mu ne ko déedéet ziare woo sa waajur bu jigéen mu ne ko déedéet jàng Alxuraan mu ne ko déedéet mu ne ko bis bu gën a lëndëm sa bis bi amul demal nga jël sa soxna bis bu gën a lëndëm sa bis bi dootul am ci àdduna demal jël sa soxna ci tardé fajar ñàkk a nemmeekuy waajuram nafar Alxuraan ñett yi arme la yoo xam ne ku ci sax te bàyyi woo nga sàggan ba mu rëcc la li yàlla wax nga war a diisoo ak yàlla nga sàggan ba journée bi di diisoo ak yàlla dañ dellu siwaat xel yi bu fekkee ne nag soxna nga bëgg laa wax day ànd ak sunguful or sungufas xaalis juróom-ñaari doomu guro yu weex ak juróom-ñaari doomu guro yu xonq nga sangu ci une semaine saa boo sangoo ba pare nga jàng ñaan gi ci kàttanu yàlla incha allah bu ci yàlla àndee bala muy mat une semaine wala bala muy mat weer wala muy mat ñaari weer yàlla dina la may jigéen ju mel nii soo amul alal tamit dina mel nii waaw macha allah te loolu nag mooy équilibre góor leer na wala bayk ban bi lépp say xam nga waa ji nee na 2083 la wax yëpp 2083 moo ci nekk yëpp fii rek mooy soppeeku bu fekkee ne xam nga kii góor mooy ñaan mais bu dee jigéen bi day nekk zawjun parce que góor nga soxla zawjun lay doon fii saalihun lay doon ghaniyun lay doon jamilun lay doon ñeenti baat rek ñoo fi soppeeku mais kii góor mooy soxla kon dañ ko góoral leer na aywa salaamaaleykum wa rahmatullah